yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa Tawfekh fii la ne. taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan cabinet Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. Muhammadun basitul ma'rufi jaami'uhu Muhammadun sahibul ihsaani wal karami. mbokki jullit yi mbokki Latmingué asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci ndigalu Serigne Thierno Omar Diop xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué yàlla na sunu borom guddal fanam te wéral ko daayira ahlu taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ziar annuel gi ñuy amal muy ziar Serigne Thierno Siré Diop jàpp nañ ko samedi le 14 février 2026 programme bi nii lay tëddee bu 8 heures jotee danañuy jàng kaamilu alxuraan yu takkoo takku ñaan ci réew mi jàmm bu ñu jàngee kaamilu alxuraan yi ba benn waxtu jot ba tegal fanweeri simili ci lañ koy ndar képp waajal tusubaar yi buñ ca noppee jublu ci mise en place yi maanaam jëkkalaat toogukaay yi ngir ñi mën a ñëw nag ci conférence bi bu ñu demee ba juróomi waxtu jot ba tegal fukki simili ak juróom danañu daje ci biir baas bi amal fa conférence bu am solo tey bii conférence ak thème yi nga xamante ni bii moom lañ fas yéene def jëmale ko ci bés ba surprise lay doon conférence bi mu ngi tàmbali bu 17 heures jotee ba tegal 30 simili maanaam 5 heures bu jotee ba tegal fanweeri minute bi conférence bi demee ba juróom-ñaari waxtu jot yu tegal fukki simili danañu julli timis jublu ci cérémonie officielle bi programme bi kañ la samedi 14 février 2026 buñ jullee timis ba noppi jublu ci cérémonie officielle bi maanaam autorité yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci commune bi ci jiital docteur Macoumba Diouf maire commune bu Latmingué di jàkkital sous-préfet arrondissement bu Koumbal ak mbooleem autorité yi nga xamante ni bii ñoo koy teewee Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay
nawleem imaam yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak moom fii ci Latmingué bokk na ci ñoom waajuram Serigne Thierno Sall imaam Omar Lo imaam Cheikh Kounta Serigne Abdourahmane Sow waaye nag di ci woo association des jeunes oulémas de Latmingué ak ressortissants yu Latmingué maanaam ñu dëkk ci dëkk bi te nekk ci biir réew mi ak biti réew bés bi seen bés la ak Latmingué ca kanam ak ma commune d'abord bés bi nag ñu ngi ciy woo Sambalay Diop borom dëkk Latmingué ana kan lañ ko dara jaalee alhaaji góor gi Diouf nekkoon wóllëre Serigne Thierno Siré Diop daan ànd guddi ak bëccëg cey kóllëre képp ku ci bëgg a am ay leeral woowal Thierno Omar Diop 77 651 06 42 77 378 19 91 boobu mooy numéro ñaaw Diouf programme bi kañ la samedi la 14 février 2026 daayira ahlu taqwa deriñ nag ñu ngi ciy woo mbooleem responsable politique yi nekk fii ci commune bu Latmingué ñu ngi ciy woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu ku dégg lii rek mooy sa woote assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu muhammadun dinuhu haqqun nadhirun bihi muhammadun mushmilan haqqan ala alami الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله سي تيسير يالله نسمع دara لله يالله يالله mbokki déglu seen rajo Lat FM 96.0 ci seen émission pencum l'islam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro pencum l'islam jéggul leen ci géej gee am li ko waraloon mooy yi ñu weesu woon ci kaan beeg yooyu ñoo jaajëfal leen bu baax baax waaye inshallah tam pencum l'islam bi mooy doon pencum l'islam bu mujj ndax dañuy dëgmal koor kon pencum koor mooy ñëw ren nag inshallah dina ala dawma ci thème yoo xam ne thème yu mucc ayib lay doon waaye yéen ñiy déglu itam ak seeni question tey ñu ngi dalal borom xam-xam boo xam ne du gan ci Lat FM 96.0 mooy Thierno Hamidou Sy moom la ñu dalal tey muy gan goo xam ne gan gu spécial la goo xam ne suñu borom may na ko loolu xam-xam ñu war a waxtaanee dund ak jaar-jaaru Serigne Thierno Siré Diop danañ ci waxtaan waaye xam ngeen ne koor gaa ngi ñëw itam danañ ci waxtaan waaye danañ teel a ubbi ligne bi nag ndax xam ngeen ne temps bi dem na kon incha allah bu nuyoo rek fii ak 10 minutes rek danañ mën di ñëw waaye ku ñëw rek na gàttal ngir may sa moroom mu mën a dugg ndax boo xoolee ñu ngi ci 10 heures yu teg juróom fukki minutes ak ñett kon 11 heures lu ko tere siiw juróom-ñaari simili la kon ni ñu def fekk may jox sunu gan mu nuyoo Thierno Hamidou Sy asalaamaaleykum. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالعمل الصالح إلى يوم الدين ورضي الله عن قطب المكتوم والبرزخ المكتوم شيخ سيدي أحمد بن محمد السالم التجاني وعن سائر خلفائه عليهم أجمعين mbokk julli teddi gannaaw bu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nuyu leen ziar leen ndokkeel leen bu baax a baax di baalu ak ñëpp tamit ci weer wu tedd wu sell wi ñu nekk di baal ñëpp ak tamit di ne assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Haj Malick waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh émission bi nag ki nga xamante ne bi moo koy maye muy Thierno Hamidou Diop Baye Fallou Serigne Thierno Siré Diop boo xoolee itam tey am na journée boo xam ne moom la fay amal tey ana foofu nan la nar a tuddee tey waaw Haj Malick suñ kàddu ñu ngi koy yëkkati jël suñ yoo jox ko suñu sëriñ suñu xalif di Thierno Omar Diop ñaanal ko yàlla yàggal taxawaayam may ko wér gu yaram bu baax a baax amiin yaa rabbi nuyu ko ziar ko nuyu suñu sëriñ Thierno Hamidou Diop ak mboolem njabootu Thierno Siré yëpp dem doxantu ba kër Thierno Souleymane Sy radiyallahu anhu bu baax ma ziar njabootam ziar Thierno Mountakha Ahmed Sy ziar suñu yaayu tedd ja yaa Ami Diallo mu ngi fa yaay jéena bëgg ak mboolem njabootu Thierno Souleymane Sy yëpp tabarakallahu ni nga ko waxee léegi mooy Thierno Hamidou kenn la ci biir kër Thierno Siré waaye nag kenn la si Baye Fallou kër Thierno yi ndax moom solul mbubbu taalibe maanaam solul mbubbu doom waaw moom mbubbu taalibe la sol waaye taalibe nag dañu wuute dañu ëppante ay garaat am na taalibe boo xamante ne ndigal lay xaar mu doog a jëfe am taalibe boo xamante ne nag moom jëmmam ndigal la moom jëmmam ndigal la du xaar ñu digal ko de moom jëmm ji ndigal la Thierno Hamidou si ñooñu la bokk kenn la ci biir kër gi waaye kenn lay tamit si ñi nga xamante ne ñooy fosal liggéey Mawlaay Thierno Siré Diop radiyallahu anhu ndax Thierno Siré
ñu si bëri jamono ji xamuñ ko ndax ñi moom bi mu génnee àdduna ak léegi commencé naa yàgg 2006 la fi ba kon ñu ngi 2026 daanaka léegi am na 20 ans tabarakallahu kon mu ngi yàgg 20 ans na ñi ci juddu woon yëpp màgg nañ ñee sëyi nañ sax tabarakallahu kon jëmm jooju buñ koy waxtaanee tey pour xam ay mayam xam fi mu taxawoon yàlla ak nit ñu mel ni Thierno Hamidou Diop ñëw waxi ne Latmingué am na mag ñu baax ñi fi nekkoon kon jot na nit ñi xamaat ñooñu non seulement xam seeni ay tur waaye xam seeni ay jëfin pour xool liñ doon jëf ba ko defee ñun ñëpp ñu mën a topp ci loolu moo tax ñu doon waajal bésu Thierno Siré Diop radiallahu anhu di ziyaara bii nga xamante ne mu ngi koy amal ziyaara bi moom moo ko sampal boppam mi tamit depuis jamonoom moom Thierno Siré Diop radiallahu anhu moo sampoon ziyaara bi waaye li taxoon yi tamit mu def ko moom mooy waajal koor ndax koor dañ koy waajal ndax mboolem xeeti jaamu yàlla yëpp dañ leen di waajal laa siyamaan ak koor tey jii ni kii julli da ngay waajal julli da ngay waajal waxtu ba waajal njàpp ba waajal lépp kooku mooy kii waajal julli kii waajal aj tamit noonu la da ngay waajal di fay say bor di tàggu ay nit di dem jëndi ay billet waajal say santé xool fan nga toll ndax wér nga ndax mun nga ndax yooyu yëpp loolu nañuy waajalee aj màkka kii waajali tamit koor tamit dañ ko war a waajal ndax lépp luy ñëw rek daa am ay jikkoom tey kii jàpp ndox la soxla ku amul ndox ni muy jàppe day doot kon du jàpp kooku bu tëddee ba waxtu bi jot buñ ko ne demal jàpp ji nan lay def ba jàpp du mun jàpp kon day waajal day waajal bés ba loolu moo taxoon ñun yàlla ne ñu yéen ñi nga xamante ne gëm ngeen shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan waaye nag fa man shahida minkum shahra falyasumhu yéen ñi nga xamante ne gëm ngeen nag falyasumhu woor leen musit na mu ngi xam sauf ñi nga xamante ne dañu feebar ba mënuñu woor wala ñi nga xamante ne dañu nekk ci ay voyage mu ne bu dee ñii nag mën nañ leen ko wàccal ba weer bi jeex bu weer wa jeexee ñoom ñu fay seen bor kon kooku cri du cœur la bi nga xamante ni yàllaa ko def kon nag kooku dafa ne nañ ko waajal léegi Thierno Siré nag dégg woote yàlla boobu noonu ne comme que yàllaa ne waajal leen koor ñu ne mu ne man Thierno naka laa koy waajalee mu ne niñ koy waajalee de mooy ni ko yàlla waxee comme kay nag jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi nañ ko waajalee comme ni ñu waajalee jaamu yàlla yi nee na nag nee na kon ma woo ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir dëkk bi représenté yàlla ci biir dëkk bi buñ ne représenté yàlla mooy ñu représenté yonent yi waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor kàddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di feeñal kàddu yàlla di alquranul karim bi ndax yonent moo xam naa loolu ama warasatul anbiya kon nag mag ñu baax ñoom ñoo wuutu woon yonent bi kon ñooñu la Thierno Siré di woo mun leen yéen ñëpp ñëw leen ngeen fekk ci ma si grande mosquée bu Latmingué mag ñu baax ñëpp ñëw magu dëkk bi yëpp ñëw ñu toog ñu ne imam Thierno Souleymane si jiitul mu jiitu kabbar def xutbaam wàcc Thierno Siré tourné jàkkaarloo mbooloo ba nee na yéen mbokki julli ñu ne waaw góor gi Thierno Siré mu leen xam neen de ñun ay jaamu yàlla lañ am na farata bu yàlla gàll si suñ kaw ñu ne waaw mu ne farata bi njëkk ba mooy suñu ponk juróom yi fonk leen ko comme ni ngeen fonk leen ko waxtu bu ngeen xëyee dee leen ko fonk te mooy seen julli juróom yi fonk leen ko laataa koor gi waaye nag rawatina koor ga bu ñëwee ñu ne waaw mu ne nag yàlla mu ne neen yàlla dolli woon na ci ban mu ne azakaat yàlla dafa xool génnee leen ko yéen jullit yi at bu jot dee leen génne azaka kon azaka boobu jotee yéen maa ngi leen fàttali kenn ku nekk sa alal natt ko nga xool ndax mën na at nga génne ko sa azaka mu ne beneen bi mooy wasawmu ramadaan yi nag mubaarak mooy woor weeri koor waaye nag woor weeri koor mooy lan tey jii nii boo tuddee koor Sénégal ñëpp di ñuy tiit li warul ñuy tiit na mooy dañuy jàpp ne koor nattu la dañu jàpp ne koor nattu la natt bi mooy doo lekk doo naan bu dee fa nga yem nattu la ci yow bu dee fa nga yem nattu la ci yow képp ku jàpp ne koor lekk ak lekk ak ñàkk a naan loolu koor loolu xiifal la loolu grève de la faim la wala xiifal gis naa lekk gis naa naan waaye lekk ma naanuma kooku day xiifal mais lu tax yàlla tuddee ko woor nañ bàyyi xel léeg-léeg yàlla ni muy waxee xam nga yàlla heure bu mu waxee julli leen jubluwu ci julli kabbaar allahu akbar
heure boo waxee julli leen rek ci yonent bi lay wax sallu ala nabi lay wax waaye nag saa yu waxee pour julli kabar iqaami salaa la wax taxawal leen julli lay wax taxawal julli ak julli du benn taxawal julli dafa yaatu mooy ca waajtaayam ba ak yañ fa war a def ay yecc aju yooyu mooy taxawal julli waaye bii woor la wax waxul xiifal kon koor naka lañ koy defee macha allah kon koor googu noonu dañ ko war a waajal ko ci xel waajal ko ci xool waajal ko ci ay jëfin yi tamit xanaa ñu njëkkante ci ak heure bi daa mel ni waxtu baa ngi dem waaw naka la ñuy waajalee koor dañ koy waajalee ci ñaari mbir ndaxte nit ki li ko composé mooy al jism war ruux maanaam mooy jëmm ak ruux moo composé doomu aadama tey jii ni bu ñu nee jëmm mooy matière bi ñu ko fabriqué tey jii nit bu ñu ko suulee sax boo xoolee da ngay gis matière ba décomposé wu lee dellu fële tey jii nit bu blessé sax buñ ko daggee wala nga ñëw tafaat loolu gis nga da ngay gis matière bi day composé waat ay cellules yi di jurante ba cellules yi di couvrir waat yaram bi yëpp kon loolu moo lay woon nit ki am na partie boo xamante ni ci moom matière la léegi foofu xam naa dañuy teel bi téléphone bi ndax retard nañ mais ku ñëw rek gàttal ci 75 101 86 84 75 101 86 84 xam naa Sonaas mën nga ma tëjal benn micro bi ba ñëw agsi ci sunu contribution ki ñu àndal incha allah rabbi 75 ngeen di def 101 86 84 wala 78 330 24 43 78 330 24 43 wala 75 101 86 84 laaj bu ngeen am rek incha allah bu ngeen ñëwee mën ngeen ci numéro yooyu ngeen di jaar incha allah ca bisimilah Thierno Omar. kon Thierno Siré ni la doon def jàkkaarloo mbooloo yi ne leen waajal leen koor. ñëpp jàkkaarloo ñoom mbokki séeréer yi kenn ku nekk jàpp na lekk ak naan kese lay wax. mu leen déedéet koor nag du lekk ak naan kese. ñu ne góor gi Thierno Siré koor mooy lan ak nag lañ koy waajale mu ne yéen ñëpp xool leen seen bopp ñaari mbir dong moo leen composé mooy benn côté bi matière la beneen côté bi ruux la. mu ne ñaar yi benn bu nekk daa am lu koy dundal bokkul ak moroomam ba lu koy dundal. tey jii luy dundal ruux. boo ko defee si jëmm ji. day rey jëmm ji. luy dundal jëmm ji boo ko lekk joxe ruux bi day dee. lekk ak naan dem nelaw noppalu yooyu mooy dundal yaram. ruux nag loolu dundalu ko. dëgg la au contraire sax lekk bi ak naan bu bëree sax day bu yàggee ruux bi day teyal. ba du mën a jaamu yàlla. lan mooy dundal ruux. léegi may ma ñëwaat tuuti si liy dundal jëmm ji. pour nit ñi naka la ñu waajalee kooru jëmm. ndax moom la ñëpp di gis. waaw tey jii naka lañ ko boobu bi si njëkk mooy nga tàmbalee ko ci ay naafilay koor. moo tax nga gis nit ñi di tàmbalee ñee di woo aray ñetti fan saabaan. ñee di woo nisfu saabaan ñee di woo fukki fan. di ko waajal. am ñoo xamante dañu xaar ba saabaan bi ñëw ñu tàmbalee fay seen ay bor. yooyu tey ñaay commencé tàggat yaram bi ngir mu waajal koor gi. beneen bi mooy nga contrôler say lekk ak say naan nag. nit day contrôler boppam am na loo xamante ne boo koy def da ngay waajal sa bopp ne maa ngi jëm weer boo xamante ne du waxtu bu ma buggee ma lekk du waxtu bu ma buggee ma naan. kon naa commencé contrôler depuis waxtu bi nag samay lekk ak samay naan. beneen bi mooy sa ay colin. nga gën koo xoolaat habillement nit ñi. dañ koy gën a xoolaat avant koor gi dama ne koor gi de nañ ko xool balaa koor gi. ndax mbir mi boo toogee ba koor gi da ñëw yëre yi da lay sonnal. kon waajal ko balaa koor gi. pour que koor gi bu ñëwee nga habitué ko boo ko habitué ba koor gi jeex nag boobaa day nekk habitude. surtout loolu mooy habitude maanaam looy habitué di ko def bu yàggee mu doon habitude mu doon jikko ci nit. xaj maale est-ce que xam nga jikko nu muy juddoo ci nit. ci sentiment lay jaar. sentiment la boo xamante ne day nekk ci nit. sentiment ba bu yàggee sentiment ba di màgg bu yàggee sentiment ba mooy soppeeku nekkaat jikko. loolu la tubaab bi di woowee habitude. comprendre léegi yooyu tamit waajal loolu si la bokk. miinal say bopp yi tamit ay nawaafil di toog léeg-léeg di toog di naafilan ñaari rakka ñeenti rakka yooyu noonu ngay def si diggante yi waxtu yi yooyu yëpp dafa bokk si yoo xamante ne day yombalal nit ki bu koor gi ñëwee. pour mu naafile day yomb ndaxte boo xoolee suñ jumaa yi naafile koor gi bu tàmbalee jumaa yi fees del nga dem ñaari fan. jumaa yëpp kenn doo gisati kenn ci biir naafile yi. li ko waral mooy nit ñi tàmbalewuñu ko naafile laataa koor gi dañu xaar ba koor gi ñëw rek. ñu soobu ci biir koor gi. buñ dawee tuuti ñu sonn duñ ko mën a continuer. ayca baal ma fàttali numéro yi képp ku bëgg a dugg ci émission bi dafay def 78 330 24 43 78 330 24 43
wala 75 101 86 84 75 101 86 84 ci ñaari numéro yooyu bi ngeen ci woote rek incha allah rabbi dana leen dugal kon boo daanalee foofu rek ñu door ñëw nag ci góor gi nag ak gane àddinaam fii ci dëkk bi incha pour ñu daanalee foofu tuuti rek beneen bi mooy liy waajal jëmm ji mooy téye say cër balaa koor gi di ñëw ay ci nit kooram ay cëram dinañ si ñëw si kanam cër yi dañ leen di waajal tàggat leen ndax juróom gi nga cër yi ngay ràgg booy jàpp cër yooyu rek ñooy woor cër yi ngay ràgg booy jàpp waaw cër yooyu mooy cër yi woor kon loxo day woor léegi yan cër ngay jàpp ngay ràgg nit ki bu tàmbalee day raxas ñaari loxo yi la njëkk a raxas loolu li muy firi mooy balaa fajar di jot arrêteel say lekk ak say naan allahu akbar nga doog a dem si gémmiñ bi nga raxas nga galax ndiku ñetti yoon léegi galax ndiku boobu noonu parce que gémmiñ li ko composé pour mu wax wala pour ñu utiliser ko ñetti mbir la waaw bëñ bi si la bokk waaw làmmiñ yi si la bokk waaw tuñ yi si la bokk waaw léegi tuñ yi mooy delloo nit ki ci ndox yi muy naan bëñ yi mu dool la ci li ngay lekk doo naan làmmiñ bi nag doog a ñëw mooy doo wax lu xaraam tey mooy gémmiñ bi nga jóge si gémmiñ bi doog a raxas kanam bi mooy raxas kanam bi waaw seulement kanam bi nag moom ñëpp xam nañ boobu jaruñu si sori beneen bi mooy waaw doo xool lu xaraam boo paree nga raxas say loxo fàtte nga xam nga ko bakkan bi waaw boobu bakkan bi tamit mooy xeeñtu yooyu noonu yëpp waaw moom mooy fexeel ba dul xeeñtu lu xaraam waaw beneen bi mooy loxo yi tamit ñetti mbir lay def loxo soit day tibb jox gémmiñ soit mu tibb jox poos bi soit mu tibb yenu lay ndeysaan mooy ñetti raxasu yi bul tibb lekk waaw bul tibb dugal si lu poos bi lu xaraam waaye bul tibb yenn lu xaraam yi tamit cay mooy ñetti raxas yi laa ilaaha illallaah boo pare nag bopp bi doog a ñëw bopp bi lay xaar nag man léegi bopp bi xoolal bopp bi da ngay yóbbu delloo waaw nee nañ fexeel ba booy yóbbu maanaam booy yenn lépp loo yenn na fekk lu dagan na waaye lu daganul lay faxasal mooy delloo bi ndeysaan bu daganul lay faxasal après ñëw ci nopp yi doog a ñëw ci nopp yiy déglu nag léegi nopp yi ñoom tam dañ leen branché direct ci xol bi wallaay dëgg nit ñi nañ ci bàyyi xel moo tax déglu musique loolu foofu lay gën a garaawe may li ngay déglu nopp yàqu nopp dafa dañ ko branché direct ci xol bi donc li ngay déglu day directement ci biir xol yi moo tax ñu raxas ko si kanam ñu raxas ko si biis moom dañ ko masaa moom xam nga moom doo dugal dañ ko masaa moom masaa nopp la ñu wax kon kooku dañuy raxas nopp yi raxas kubéeru nopp yi ñu ne ko yow fexe yow ba bul déglu yow luy xaraam yow fexeel demal xooli alquran ba nga koy déglu bul fi nekk di topp kaa jeena soo duggee ci TikTok bi xoolal Amidou si fu muy live fee di waxtaan ci diine nga déglu ko bul déglu yooyu nit bu ñëwee sax di la jëw sax nee ko damaa woor loolu yéen bi jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam boo ko paree na nga dem ci tànk ya raxas tànk yi mooy bul dem lu dul fu dagaan kon yii nii mooy yi nga xamante ne moom lañu raxas njàpp waaye nag toujours am na ku ñuy fàtte mooy am na ku ñu raxasoon ci biir toilette laataa ñuy génn waaw dëgg la kooku tamit si ñuy woor la bokk maanaam ki nga xamante ne dafay sangu li muy raxas noonu waaw moom it daa war a woor dañ ko ne balaa ngaa jàpp dama nga toilette nga ferlu ji raxasu ba set kooku ki ñuy raxas ko si koor gi la bokk moom tamit moo di jàng lay dégg waaw kooku dañ koo tënk moom dañ ko ne moom waxuñ ne sax li la dagan moom waxuñ ko li la xaraam de moom liñ ko dagan sax dañ ko ne bëccëgu koor gi lañ la kaa xaraamal yow wallaahi yàlla xam na ko buñ demee nag ba ndogu jot na ba timis passé léegi nag ki mu daganoon na kooku nañu moo doo ko dagan wax ma nag waxu célibataire yi man taxuñ maa wax te bu njëkk nag moom koor lëmm dañ ko doon tere ci suba gi ak guddi gi yëpp gis nga mais xam nga nit moom nit la rek si lañ ñëw na waxtaan ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
yooyu nag après ñu doog koo tëggal nit ñi waaye gis nga yii la Thierno Siré doon toog di ko waxtaan ak nit ñi fàttali nit ñi kon kooku mooy góor gi Thierno Siré Diop yaraatekat la woon jàngalekatu alxuraan la woon waaye da doon toog di waxtaan ak njaboot yi Thierno Siré loolu mooy philosophie kër Thierno Siré moom waxtu boo ñëwee seen kër da ngay fekk kilifa yi toog ak taalibe yi di waxtaan di saafuwante ak ñoom di wéccoo ak ñoom ay masala diine di waxtaan ak ñoom ci waxtaanu jamono waaye contextualisé ne fexe leen ba recadrer njaboot gi góor gi Thierno Siré nii la mel waaye nag mënta ñàkk a mel nii nag keroog maa ngi koy fàttali seen émission bi yaa Thierno Omar ma ne la Thierno Siré 1910 la juddu mu dund ba 2006 presque un siècle li ko teree am 100 ans ci bind du ñàkk ci yeneen mën na ko ëpp waaye ci bind bi de 1910 di juddu mu génn àdduna 2006 kon foofu 4 ans moo ko teree am 100 ans kon kooku siècle de lumière la siècle boobu noonu ñaata événement moo xew ci diggante bi ci gën a marqué mooy avant indépendance yi ak après indépendance yi xaaral ba joxe waat numéro bi daa mel na gars yi miine guñ ko 78 ngeen di def 330 24 43 78 330 24 43 78 330 24 43 wala 75 101 86 84 75 101 86 84 ci ñaari numéro yooyu bu ngeen ci woote incha allah da ngeen mën a dugg ci jotaay bi acca bisimilah. waaw Thierno Siré li ma ko wax léegi mooy. ni mu mel nii rek la mën a mel na. pour yéen ñiy déglul waa Latmingué bu ngeen gisee Thierno Hamidou Diop ni mu nekkee marabu jamono di ànd ak nit ñi di kaf di reetaan di dugg ak nit ñi fi gars yi di dugg waaye fexe ba garder ni mu mel moom maanaam mu ngi dem fu ne yéen a koy gis fu ne mu ngi dem fu ne di fa toog waaye waxtu bu ngeen ko gis rek mu ngi gën a baax mu ngi gën a rafet mu ngi gën a civilisé yor kurus ba yor kaamee la di jàng ba ñim doon àndal yëpp léegi ñoom ñëpp mujj nañu mel ni moom. day dem ci politique ba day dem ci jimbala si Marseille day dem fu ne. waaye waxtu boo gisee rek sa xel ne yar nga ne kii de doomu kilifa la. te doo ko dégg mu ko ma wax loo xamante ne bii li nga koy xeebee la. du wax ba nit ñi xeeb ko. du jëf ba nit ñi xeeb ko. du solo ba nit ñi xeeb ko. kooku doomu kilifa la. waaye wootewu ko da koo jëfee. tey jii ni Thierno Siré mooy sama waajur dégg la doon tiital. waaye yemu fa. boo am na noo doon mel ñu romb la fii dem wuti taalibe yi waaye moom dafa ñëw fexe ba jëfinu Thierno Siré ba ku ko ne yar na kii de doomu kilifa la koy waajuram macha allah ñëpp daw dellu kër ga xooli waajuram ni mu mel noonu am na solo 78 330 24 43 xam naa nag léegi dañuy ñëw nag ci waxtaan bi ñu gën ci sori ndax yéen a ngi ci Lat FM studio Philippe Diakhaté 11h jot na ba tegal 13 minutes incha allah dina waxee ne bés bi da ngeen ko am wala boog émission bi da ngeen ko seetaan cabinet Tawfekh TV bu 17h jotee incha allah rabbi ci ajjuma ji kon tey nag bu ñu bëggoon a xam gën ak àddina Serigne Thierno Siré Diop loo ñu mën a andil ci góor gu tedd googu di wax gars yi ku woote rek incha allah danañ la jël waa. waaw tabarakallahu nit ku nekk nag boo seeni ay caru guy. ba car yi rafet ci yow. xob yi rafet ci yow. doom yi rafet ci yow nag li la war rek mooy dem xooli guy googu ngay seen. cosaanam fan la. fan la reen yi nekk. mooy jàmbaar boo fi gis rek. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee Makka dem Madina. dem jihaad ba islam am doole. lim def mooy ànd ak njabootam yëpp ñu ne nañ dellu ñu xooli Makka nañ ñoom tamit ñu mën a gëm. ndax cosaan yi tamit fa la. Thierno Siré tamit bu ko Latmingué bu ko monde entier xamee yàlla ak Latmingué la. lim fi def yëpp ci histoire am si jaar-jaaram ba mu ñëw fi daanaka mu ngi amay 30 ans fii la nekk ba daanaka amay 96 ans. kon léppam moom Latmingué la moom Thierno Siré Diop radiallahu anhu mu ngi bawoo àdduna mu ngi gane àdduna fële fu ñu wooyee Kuɓɓillo nekk fële ca département bu Matam ci région bu Matam mu ngi gane àdduna atu 1910 ci ay Kuɓɓillo la département ba tudd la tudd maanaam dëkk bi Kuɓɓillo la tudd Kuɓɓillo la tudd waaw dëkk boroom xam-xam la nag ay boroom xam-xam yu réer yi nag ji fa lañ gane fa lañ nekk ma juumul almaami Abdul Kader Kan ma juumul côté boobu la dëkkee ñu bëri xam nañ ko ay almaami lañ ay borom xam-xam lañ waaye tamit ay buur lañ
waaw ñoom dëkk boobu noonu ay dëkk jàngkat alquran la ñu bëri bëri nag. waaye boo xoolee histoire Thierno rek di nga xam cosaanam ay nit ñu baax lañ. aywa 78 ngeen def 330 24 43 am na ñuy woote ci suma 252 bi mais ci numéro bële la ñuy woote 78 330 24 43 78 330 24 43 au lieu de 252 bi 78 ngeen def 330 24 43 incha allah xam naa bu ñu demee ba ca kanam Thierno Omar wala dara ñoom ku ci am lu mu ci dolli mën na jaar fële bu ko defee ñu bàyyee antenne bi 78 bi incha allah ci bisimilah. Thierno mu ngi gane àdduna atu 1910. nekk foofu ca Kobilo mu ngi nekk ci département bu Matam. nekk ci région bu Matam. mu ngi gane àdduna tamit ci ay waajur yu tedd. di doom ci Thierno Abdoul Diop. ak ci soxna Amina nekk ay jàmbaar nekk ay borom xam-xam. nekk kat ay jàngalekat alquranul karim. Thierno yi tamit gannaaw bu mu gane àdduna ci ay waajuram. ci ay ndawam yi tamit la tàmbale jàngam alquranul karim. maanaam moom bàyyiñ ko muy sëme. bàyyiñ ko mu dem ba màgg mu doog a tàmbale déedéet. dafa def li ay sëriñam def. ñoom Cheikhuna Tidiane ñoom Sidi Hadj Malick jàmbaar yooyu yëpp. ñooñ seen ndaw lañ tàmbale jàng alquran. Thierno Siré tamit ndaw la tàmbale alquran. mu tàmbale ci ay waajuram. ki ko doon jàngal nekkoon nijaayam ñu ngi ko doon woowee Hadiya Siré. kooku moo ko doon jàngal. moom Thierno Siré ba muy àgg suratu naziaati wa naziaati. waaye nag yàlla dogal moom mu génne àdduna. bu mu génnee àdduna yi tamit ñu jël Thierno Siré yóbbu ko fale mu ànd ak magam. ñu ànd fale sa Seydou Abbas. Seydou Abbas foofu tamit foofu la doon mu continuer pour mu continuer fa jàngam alquran. waaye tamit foofu tamit mottaliwul foofu noonu àlluwam. ndax Thierno comme ni ko Thierno Mar waxee keroog. nekkutoon ko dafa xawoon xiiboon lool tuuti si wàllu ndawam. yàlla dogal yaram mi neexul ñu delloo si ko mu ñëwaat mu dellu si Kobilo. ci ay waajuram ci waajur yooyu noonu foofu la moqale alquranul karim. waajuram moo ko mottali alluwam ci alquranul karim. ba mu wàccee alquran. léegi nag am na alluwa alquran. waaye des doyul li mu war a def mooy dem jàngi xam-xam. ndax alquran kese du doy. alquran boo ko jàngee ba pare da nga dem sàkku ci xam-xam. mooy xam say farata yooyu yëpp. waaye tamit ñu defal ko suwaa. suwaa bi mooy nekkul bëgg naa jàng rek damay dem jàngi fu ma neex jàngi déedéet. dañ ko orienté mu xool ñu xoolal ko place bu baax boo xamante ne. fii am na yaakaar ne bu fa demee dina mel ni góor yooyu noonu. ñu tànnal ko fale ci dëkk bu ñu woowee jaataar. jaataar yi tamit nekk foofu ca Fuuta. waaye nekk yi tamit place ay borom xam-xam yu bëri bëri. benn góor yàlla bu mag nekkoon foofu di jàngale ni ñu ko doon woowee Thierno Hamid Sy. nekkoon jàmbaar lool nekkoon borom xam-xam. waaye yoroon université xam-xam di jàngal ay xam-xam. ndax njabootu Thierno njabootu taal yi ngay dégg yëpp. foofu la ñu jàngee foofu la ñu jàngee sa jaataar. kon te yaakaar naa réew mi képp kuy tànn ay borom xam-xam. dañ ci boole njabootu Thierno Saïd Nourou Tall radiyallahu anhu. ñoom Thierno Mountakha ñoom Thierno Madani. ñoo ñëpp ay jàmbaar yooyu noonu nekk fële ci Dakar ak seen ay njaboot yëpp. ñoom fee lañ doon jàngee sa jaataar. Thierno Mountakha Tall jàmbaar boobu noonu. moom ak Thierno Siré Diop ñoo nekkandoo woon jaataar di jàng foofu si ay borom xam-xam yooyu noonu. foofu la jàngee yenn branche xam-xam yu bëri bëri tabarakallahu. gannaaw boobu nag Thierno dellu si nag. mel na ne am na ko nekk ci ligne bi Lat FM salaamaaleykum allo. waaw kooku daa mel ni ñëwul mën na defaat 78 330 24 43 78 330 24 43 wala 75 186 84 75 186 84 xam naa sunu technicien bu xoolee rek bu fekkee doxul ñu jël beneen téléphone bi incha allah rabbi 75 186 84. ay yàlla defeen salaamaaleykum allo. waaw kon day mel ni doxul kon mën nga branché beneen téléphone bi sunu beneen numéro bi 78 224 26 97 78 kon ngeen di def 224 26 97 mën ngeen ko jëlaale 78 224 26 97 78 224 26 97 78 224 26 97 boobu itam sama numéro la mën ngeen fa jaar
incha allah ñu jaar ci émission bi 78 224 26 97 incha allah ca bisimilah. kon Thierno foofu la nekk sa jaataar ba ni muy pare jàng branche xam-xam yooyu noonu li mel ni nahu jàng yenn ilmu sariya yu si bëri fa la ko jàngee foofu ca jaataar jamono jooju nag muy tombé 18 ans lay am bi muy bawoo koo jaataar fas yéene dellu ci ay waajuram jàng na alquran ba noppi jàng na yenn branche xam-xam yi léegi nag mu ngi dellu ci ay waajuram pour dem dimbali leen nekk ci biir kër gi toog ci biir kër gi noonu la nekk itamit ba waajuram bu góor génn àdduna nag tabarakallahu mu nekk ak waajuram bu jigéen toog ci biir kër gi yor ay nekk ak ay rakkam waaye tamit di jàppale waajur bu jigéen ba moom Thierno Siré radiyallahu anhu noonu la tamit la summee yëre taalibe ba tàmbalee dem di voyager nag di dem di liggéey di andi dem di noor bu nawet jotee mu dellu si biir dëkk bi tabarakallahu mottali fa nawet ba bu nawetee nag ba nawet bi wàcc yooyu comme yooyu mu koy def di dem di ñëwaat pour rek tabarakallahu dundal ay dundal njabootam waaye tamit fonk waajur yi bu baax a baax tamit xaar ñu joxewaat numéro bi kon mu ngeen def 78 224 26 97 78 224 26 97 incha allah ku woote foofu itam dinañu la jël incha allah bu ko defee nga jotali sa kàddu incha allah rabbi ay ca bisimilah waaw tabarakallahu foofu noonu la Thierno Siré tàmbalee Thierno Siré noonu la tàmbalee voyage am yooyu noonu di voyager di dem di noor bu nawet jotee tabarakallahu mu ñibbisi nawet ji foofu ca Kobilo nekk ci ay waajuram di leen mel na ne am na ku nekk ci ligne bi xaar ma jël ko allo salaamaaleykum allo am na Thierno Hamidou Diop la Thierno Hamidou waaw imam na ngeen def ñu ngi sant bu baax a baax ñu ngi ziar bu baax a baax alhamdulilah ñu ngi jëloo ziar noo def ak coono waaw alhamdulilah alhamdulilah bisimilah di nuyu auditeurs yi Thierno mënoo boole ñaar ñooñu imam mu ngi foofu waaw di topp auditeurs yi auditeurs yi ak auditrices yi yëpp di safoo la defem jërëjëf Diop jëfal seen invité bi di ko ne kontaan nañ bu baax ci moom jërëjëf xam-xam li mu ci wax daal yàlla may ñu dégg ak topp amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi ñu ngi koy encouragé bu baax a baax amiin yow it ñu bëgg ci sponsor bi waaw loolu moom am na solo daal bëgguñu ñu addu ci am na solo kay am na solo de waaye daal di seetal ne daal xale bi ngeen invité xale bu baax la daal dëgg la xale bu bëggu xam-xam la te ku koy topp la dëgg la masha Allah wax dëgg yàlla li mu wax noonu kenn mënu ci dindi virgule li ñuy ñaan daal mooy yàlla may ñu dégg ñun ñuy déglu yàlla may ñu dégg ak topp amiin yaa rabbi di ñaanal tamit waa Lat FM amiin di leen sant di leen gërëm tamit ci taxawaay bi ñu taxaw ci ziyaare Thierno Siré bi ndeysaan am naa ne def nañ ko waaye duñ ko rëcc ndax Thierno Siré du ko xëyal mu gontal dëgg la lépp yiw biñ fa partagé rek yàlla nañ ko bokk ak waa Lat FM amiin yaa rabbi mu dem ba doon télé amiin yaa rabbi ndax su boobaa dinañ ñëw rek toog ne faax wax suñu soxla dem suñu yoon lay doon kon yàlla na ko yàlla def amiin incha allah amiin ñu ngi rafetlu tamit collaboration bi ñu collaboré ak yéen pour jàllale fa suñuy message ndeysaan buy suñuy nit mun koo dégg loolu lu ñu yàggoon a mébét la yàlla dogal ko ren ndeysaan te xam naa bu déwénee dina gën a ala daaw mewaat incha allah ñu ngi rafetlu émission yëpp nu ngeen ci taxawee gis nañ taxawaay bi jërëjëf di ñaan nag njaboot gi yëpp ak waa dëkk bi yëpp bu ngoonee daal ñu yegg kër ga ñu def bernde takkusaanu Thierno Siré bi incha allah ndax loolu daal moom mooy ci sajj bi mooy sajj ziyaara bi incha allah ataaya bi daal na ci ëpp dégg nga ci bernde waa ataaya beeg yooyu noonu yëpp loo ci bugg aljanna la daal waaw mu ngoog bu ñu mel ni ñoom mooy léegoo du ñooy taxawee foofu jannatu la jannatu ñëpp dinañ lekk dinañ naan ba suur bu soobee yàlla dinañ ñaan waxtaan ci góor gi dinañ jàng xasiida Serigne Touba yi barkeeloo ko incha allah ndeysaan dinañ woy tamit woyu Alaaji Malick yi lépp ngir waajale ko bés bi dëgg la incha allah lépp nag pour mu yaatu la rek incha allah jaatab Thierno Siré bi nag moom mooy organiser loolu mooy Thierno Hamidou Diop alliance boobu noonu tur bi ma bañ a tudd léegi jantal mara incha allah rabbi waaw ayca jërëjëf président kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp daal macha allah alhamdulilah di wax ama si siyaar nañ ko baax jërëjëf ñu sant ko gërëm ko kon mu ngeen def ni moom 78 330 kon boobu baax na 78 330 24 43 78 330 24 43
noonu am na solo joxe naa numéro boo xam ne nag Thierno muy 224 bi numéro bi ñu ko xam bëriwul de. macha allah ay ca bisimilah am na foo tolloon après ñu commenter ci kàddu yi Thierno Amidou yi. incha allah xam nga boobu moom daanaka duñ ci sori dañ koy gàttale ndax waxtu baa ngi dem. kon Thierno noonu la tàmbalee bi mu ñëwee ñib see jàngi alquran ñëwaat ci ay waajuram di noor di nawet. noor bu jotee mu dem liggéeyi def Thierno waxoon na ko keroog. daan na jaay def na ay commerce def na yu bëree bëri. tabarakallah dem na tamit ay dëkk yu bëree bëri. mun nañ ci lim lu mel ni Mbakke. mun ci lim Gosaas. mun ci lim ba ni mu ñëwee Saalum. ak ci xaar ma jël auteur bi la defam salaamaaleykum. waaw allo. waaw sëriñ bi ñu ngi lay ziar. ñu ngi dellu ziar baax noo tudd ak fay wootee. ñu ngi ziar waa Lat FM ñëpp. ñu ngi ziar baax noo tudd ak fay wootee. ñoo ngi fii ci département Guinguinéo. département Guinguinéo tur bi nan la. waaw doon leerlu ba xam rajo bi moom studio bi fan la nekk. waaw studio bi mu ngi nekk Latmingué. ak Thierno Souleymane moom ndax Thierno Souleymane Baal la wala ban Thierno Souleymane. d'accord yow noo tudd. ñun Ousmane Seck laa tudd. Ousmane Seck. waaw. rajo bi mu ngi nekk Latmingué. Latmingué waaw. waaw rajo baa ngi tudd Lat FM. Lat FM xam nañ ko waaw dañ koy déglu. waaw mu nga moo nekk nii nag waaw léegi nag Thierno Siré Diop. waaw Thierno Souleymane Diop. waaw Thierno Siré Diop góor gu nekkoon fii la nekk góor gu tedd goo xam ne moo fi nekkoon tarixa Tidiane. waaw ndeysaan. waaw ci waa kër Seydil Hadji Malick. waaw alhamdulilah. waaw ñu koy amalal ñaan nag tey ak suba léegi ñuy waxtaanee dund ak jaar-jaaru góor gu. waaw ndeysaan alhamdulilah. waaw ñun kontaan nañu loo ndax kilifa yu mel noonu dafa mat di leeral. ndax dafa am góor gu mag moom itam gu tuddoon Thierno Souleymane Ba nekkoon Kopillo. dëgg la waaw. ci boori Fuuta. xam nga ko. Sénégal ci boppam moo bari sàngam rek. dëgg la wallaay dëgg la. yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ciy gindi te ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax di ñaanal seen rajo boobu. amiin yaa rabbi yàlla ba ñu di ko déglu di ko seetaan incha allah. amiin yaa rabbi mais rajo bi leer na foofu bu baax ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen nuyu. mais rajo bi leer na foofu. waaw ñu ngi koy jàpp fii bu baax a baax. macha allah jërëjëf alhamdulilah. waaw wax dëgg Guinguinéo li ko moom ñu ngi koy jàpp bu baax a baax. Guinguinéo waaw mu nga ko alhamdulilah waaw jërëjëf. jërëjëf alhamdulilah damay bañ a yàgg ci ligne bi jërëjëf. macha allah jërëjëf alhamdulilah ñu sant ko gërëm ko mu nga def ni moom 78 330 24 43 mbokk moom fa la jaare 78 xanaa ñoom tamit ñu jaajëfal leen mboolem waa Guinguinéo yi tamit ndax ñoom tamit ñëpp ay njabootu Thierno Siré tamit ñu ngi fa ndeysaan di ay jàmbaar loolu tamit tabarakallahu waaye buñ si comme ni nga ko waxee rek comme nañ ñëwaat Latmingué ba nit ñi gën a xam ki ñu waxtaanee kan la ki ñu waxtaanee kenn la ci góor yàlla yi juddoo Kopillo comme ni nga ko waxee Kopillo ay waxoon naa sànq place borom xam-xam yu bëri la li nga wax la confirmé kooku kim lim kenn la ci ñoom almaami Abdul Kadir kat moo jumul kooku tamit fa la dëkk ñooy si ay almaami yu bëri foofu lañ dëkk waaye bu ñëwee Latmingué nag Thierno Siré gannaaw bi mu gënee àdduna fële jàngi alquran tàmbale def ay liggéeyam ba loolu moo ko àndi ba ni mu ñëwee njaayeen poste ba daje ci sëriñam mu jëlaat fas yéene jàngaat alquran nag di ànd ak kooku ba kooku ni muy ñëwee Latmingué nag ànd ak sëriñam ba ñëwaat Latmingué fii toog Latmingué di jàng alquran di jàngale alquran ba yàlla defi tamit bi imam ki doon jiite jumaam fii si Latmingué jamono jooju noonu nekkoon ab lébu ñu dekkoon fële ca Tëngéej nekkoon imam Antu Géey moo fi doon jiite fii si Latmingué jamono jooja bi mu fi boo ko nag doomam moo ko wuutu waaye doom ji bi mu wutoo rek yàggu fi nag ndax xawutoon jubóo lool ak waa dëkk bi gannaaw bi nag kooku tamit si la jóge fii dem dellu Tëngéej léegi nag magu dëkk bi toog xool jumaa ji ne jumaa ji amatul imam bi jiite fii kon jot nañu dem xool imam magu séeréer yëpp toog ne nañ dem Tiwaawan Seydi Aboubacar Sy borom bone kaare ba radiyallahu anhu jàmbaar ja tabarakallahu ñu laaj ko pour mu jox ñu imam ñu andi ko Latmingué mu ñu jiite gone yi judd ci ginnaaw mbay tabarakallahu gisuñ mbay teg koo ci laaj mu ne mbay mooy sama maam loolu nag yàllaa ko defal nag góor ga ca sànce ba góor ga ca maanu ga góor ga ca rafet ga góor ga ca taaru ga góor ga ca rafet ga góor ga ca tarixa ba borom Seydi Ahmad Tijaani nee nañ nag ku fi xam yonente bi nag yàlla Alaj Malik waaye nag ku fi xam Seydi Ahmad Tijaani yàlla Seydi Aboubacar Sy borom bone kaare ba baayu dabax baayu Seydi Abdul Aziz Al Amin baayu Seydi Ndiaye Sy Maktoum jàmbaar yooyu noonu kenn du leen fàtte kooku mooy Seydi Aboubacar ci jàmbaar kooku moom bu ñu ci duggee duñ génn tabarakallahu nag mag ñi ne déedéet borom dëkk bi ne au lieu ñu dem ba Tiwaawoon
am ñu ngi fii si biir dëkk bi ñu nekk ak ay magi tukulóor est-ce que duñ dem foofu noonu ñu laaj ñu jox ñu imam ndax gis nañu ñu ngi jàngale te ñun ñoo bokk ak ñoom jumaa ji noonu lañ delloo nag ñëw ci góor gi Thierno Alpha laaj ko wax ko seeni soxla te mooy am imam bu leen jiite foofu noonu comme que nag Thierno moo nekkoon magu taalibe jamono jooju noonu moo doon jàngalee daara bi fii ci Latmingué jamono jooju Thierno Alpha tànn ko pour mu dem jiite jumaa foofu noonu ci jumaa Latmingué boobu noonu jamono jooju aywa 78 330 24 43 78 330 24 43 ci la Amidou jaar ci la mbokk mi jaar mën ngeen jaar foofu bu ko defee da ngeen mën a dugg ci jotaay bi ñu mën a déggante incha allah bisimilah. noonu la Thierno nekkee imam di jiite fii si jumaa bu Latmingué loolu moo tax loolu moo andi Thierno nekk imam di jiite jiite googu nag noonu la nekkee si jiite gi ba yàlla def mu dem ba yaram bi neexatul mu xëccit moom tamit taalibeem bu mu wuulu di soppeem ñu joxoon ko ba mu nekkee ndaw mu yar ko tette ko jàngal ko ba moom ni mu mel ci sari am mel ko ci xam-xam mel ko si jikko kooku mel ko mu xam ne fi mu toll woon ba ñu jox ko daara ga jox ko imaam mu dëkk bi kii di taalibeem tamit toll na fa mu xëcc ko tamit jox ko ne ko jiiteel mbooloo mi ma nekk ca ginnaaw di suñ góor gu tedd ja Thierno Souleymane Sy radiallahu anhu di kenn moom tamit nekkoon kenn si jàmbaar yi ndax Haj Malick jàmbaar duñ ko xam si sa jëmm si ñi ngay formé lañ koy xamee Serigne Touba jàmbaar la boo ko bëggee xam ne ngay xool ñim jur wallaahi wala nga xool ñim jàngal ak ñim yar bu fekkoon bàyyi fi kenn ku mel ni moom buñ ko nee jàmbaar nga dañ ko koy jiiñ Sidi Haj Malick bi mag ñi dajee ne ko Haj Malick yaa fi raw mu ne de déedéet raw ma fi samay waajur ñoo ma raw Allahu akbar yaa baax mu ne baaxuma samay waajur a baax bu ngeen bëggee xam ne baax naa wala maa fi raw xaar leen ba samay doom yi mag ëllëg bu doom yi màggee niñ mel leen noonu laa mel waaye xool doom yi biñ màggee ku joxoñ Sidi Aboubacar Si joxoñ da baax Malick Haj Mansour Bal xaw mi nga gis ni kon Sidi Haj Malick kenn xamul la woon Thierno Siré Diop tamit noonu la mel nga xam ne bu réew mi yënguwaan sax ñu nañ déglu ci maam Abdou jeex na loolu kee xam nga Alaj Malick moom noonu lañ ko wutee kee daa wutu wilaaya ba kee wutu xam-xam ba kee wutu lee kee wutu lee kee wutu lële kon Thierno Siré tamit noonu la mel biñ ne Thierno Siré ak a baax ak a mën a yare dañu ne ñan la yar xanaa loolu sax nañ ko waaw bu ne Thierno Siré moo baax moo jàng alquran moo mun a yare wanaa ñëpp sañ nañ taxaw ne Thierno Siré moom ne kan la yar bu joxoñooñ kenn rek ne kii maa ko yar bu doon kooku rek la defar doy na Thierno Siré bu doon Thierno Souleymane Sy rek la defar ci taalibe doy na sëkk ndeysaan ndax xam-xamam Thierno Souleymane Sy dafa jàngoon ba fees del waaye nag seri am ba waaye nag mu loolu lépp li ëpp solo jàng xam nga lan la mooy jëfe li nga jàng xaqan dafa jàng ba pare waaye jëfe lim jàng Thierno Souleymane léppam sariya la léppam alquran la alquran lay wax buy wax sax dalay wax ne borom téere bi nii na borom bind bi nee na kee dee nii la wax kee dee lii la wax comme alquran rek moo doon wax moo doon fekk nit ñi di jàng ñii di reetaan mu leen déedéet alquran jàll naa ki alquran kenn du ko jàng di reetaan alquran boo jooyul bu reetaan fu mu la gis rek yorol téere jàngal kooku la Thierno Siré Diop yar te ji Latmingué fii koo fi joxoñe ko Thierno Souleymane Sy ñëpp xam nañ jàmbaar jooju noonu ci mbaaxam ci yaroom ci wilaayam ba waaye ci wàccee woon boppam kon ñi Thierno Siré moo leen defar du ñàkk am ñu xamul Thierno Siré Diop am ñu xamul Thierno Souleymane waaye nañ gestu ñu xool Thierno Omar Diop xalifaam bi Thierno Siré lépp loolu lu ñu la jàngal ci histoire am boo ñëwee si Thierno Omar nga gis ko bi si njëkk mooy nitu alxuraan la jëmal heure bu la neex ñëwal kër Thierno Siré boo ñëwee fekk Thierno Omar Diop yor téere alxuraan di jàng loolu benn la beneen bi mooy ku doon joxe ñam la ñëwal kër Thierno Siré waxtu boo fëgg nga fekk Thierno Omar gàddu ay boolam di joxe ay ñam beneen bi modernisation bi ma doon jàngale sa keroog mooy Thierno Siré bi traversé époque coloniale ba am époque modernité après indépendance ba tax njabootam maîtriser ñaari jamono yi yëpp demal ci Thierno Omar Diop moo fi dàq bind français Thierno Omar day bind français day lire ay œuvre français message boo ko bind mën na koo traduire boo juumee sax moo lay wax ne juum nga te jaarul France école française ku ko fi dàq bind gis ma ko mënoo bind lu koy yëm ci français day lire ay livres man bu ma bindee léeg-léeg message bu ma juumee moo may message ne ma fii juum nga fi kon kooku kilifa moo ko yar
beneen bi mooy yaru bi nekkee ci Ceerno ak seen wàccee bi wàccee seen bopp xëccoo wuñu woote wuñu wilaaya woote wuñu maqaama dañuy wàccee seen bopp waaye nekk si mission bi seen wujur nekkoon mooy daara gi jumaa ji ak tool yi di jàng di liggéey di julli waxtu boo ñëwee kër ga nga fekk fa téere alquran ñu ngi koy jàng waxtu boo demee juma nga fekk fa mu kabar jiite boo demee si àll bi ñoom ñoo fi dàq béy ndeysaan kon lii mooy yaru ni Ceerno Siré Diop radiallahu anhu ñii Ceerno Siré moo leen yaral boppam ñii déglu xamuñ ko Ceerno Siré xamuñ Ceerno Souleymane léegi Ceerno Omar ñan la yar ndeysaan ñun ñii di wax ay xale yu ndaw lañ yàgguñu juddu waaye niñ mel yàlla ak ñii la doomu Ceerno Siré yi ñoo ñu defar ba ñun ñu sañ a toog fii di wax ndeysaan kon ñii ay yaraatekat lañ aywa 78 330 24 43 78 330 24 43 ci foofu ngeen di jaar ñu fàttali leen ne yéen a ngi ci seen émission pencum l'islam ngeen koy am ci Lat FM 96.0 bu 10h jotee jàpp midi 11h jot na ba tegal 36 minutes waxtu waa ngay daw. mu ngi daw de xanaa ñëw si takkusaan Ceerno bi. waxtu waa ngay daw ba mu waxee waxtu waa ngay daw bàyyi ñu tourné ñëwaat si takkusaan. non àggale fi nga tolloon. waaw loolu yëpp. mooy li nga xamante ne mooy liggéey mag ñu baax ñi. mag ñi dañu baaxoon. xoolal diggante bi rek maanaam di xoolal diggante magu dëkk bi rek. diggante kër Baye Abdou Sall ñu ngi nuyu ci njëriñ Ceerno Sall. di ko ziar baax a baax nekkoon soppe Ceerno Souleymane si xam naa moom boo tuddee Ceerno sax. moom moytu lay jooy ndax mbokkam la woon xaritam la woon. tabarakallahu yow ñu ngi koy ziar. waaye xoolal diggante kilifa diine yi ak kër Ceerno Siré Diop. xoolal diggante ahlul kunti yi ñoom Cheikh Kunte. ak seen waajur ya ñoom ñëpp tabarakallahu nekkoon ay diggante bu rafet. waaye xoolal diggante Ceerno Siré ak magu dëkk bii di magu séeréer yi. li koy firnde rek mooy ziar Ceerno Siré bii. at bu jot. magu dëkk bi lañ koy tuddee. waaye nag ñu spécialisé nag. tànn si seppi si biir dëkk bi nag séeréer yi. ndeysaan nga xam ne kóllëre la. mooy wane kóllëre. moo tax ci publicité bi ma def ba ma agsee foofu man li ma dugaloo ci kóllëre sax xamatuma ko. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. kay ahlul Lat FM. ok ñu ngi ziar bu baax noo tudd fay wootee. ngeen di ziar Seydou Taïb la Taal Kër Socé. macha allah Taal ñu ngi ziar bu baax Taal. ngeen ziar baax ñu ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm bu baax Taal alhamdulilah. ñu ngi déglu seen émission bi mu jaar yoon lool. jërëjëf Taal jërëjëf Taal. barakallah ñu ngi ndokkeel njaboot ak góor googu. jërëjëf Taal jërëjëf Taal. tegu nañ ci yoon. alhamdulilah. te la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne doomu aadama bu fi bàyyi ko ñett lay dese. ñëppam dana dagg ba mu des ñett. wallaay xaqan. mooy xalmun yantafiu bi. aw waladun saalih. wallaay. yaduhu la. beneen ba mooy sadaqatul jaariya. njaboot gi mu fi ba nag. mooy waladun saalih. doom ju baax waladun saalih. jamono bu nekk ñi di la fàttaliku. tabaarakallah mooy ngën gi doonu. ñoom nag liñ doonu nañ ko xam. muy xam-xam. ak taxaw ci jaamu yàlla. ak jub ak jubal jaamu yàlla yi. wallaay ndeysaan. man jullee naa fa benn àjjuma. booba ñu ngi takk soxna si ñu wax ab sa kebe keroog teewee si naa ko. ndeysaan. keroog ci seen jumaa ji laa jullee. biñ dëppee jaar naa ci rajo ba sax ngir si yaara. dëgg la ndeysaan. maa ngi ànd ak sama xarit bi ñuy wax Lamine Diop. Lamine Diop waaw. mu dëkk Njaageen. wax nga dëgg waaw. tabaarakallahu ñu ngi ñaan yàlla taaf ñi si bàkkeeb góor yàlla yooyu. amiin yaa rabbi amiin. ñu ngi ñaan yàlla may wér ak mucc. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. yàlla yëkkati rajo bi. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. ñu ngi siyaara góor ga di tëbbu ca mayam ya. amiin. waaye di siyaara njaboot gi. amiin yal na yàlla yokku leen te taxawu leen. amiin yaa rabbi. saahiran wa baatinan. amiin yaa rabbi. bi hurmati sayyidil wujudi wa alimi suhud. amiin yaa rabbi. bi barakati Sayyid Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. amiin yaa rabbi. barkeb Cheikh Omar El Foutiyu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fàttali ñu tur bi. Seydi Taïb Taal. Seydi Taïb Taal macha allah jërëjëf Taal. alhamdulilah asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Malick suñu sëriñ ma woote de. ndeysaan ñu sant ko gërëm ko kon boobu mu ngi jaar ci 78 224 26 97 kon foofu mën ngeen fa continuer di woote 78 224 26 97 kon boobu mooy gën a leer incha allah képp ku bëgg a dugg rek mën na def 78 224
26 97 78 224 26 97 képp ku fa jaar incha allah rabbi da nga agsi ci jotaay bi ay ca bisimilah ñu sant Seydi Tayib Tall moomu ci wooteem. Haj Malick. kii woote ñu ngi koy nuyu di ko ziar. di ko ndokkeel nuyu waa Kër Soose yëpp ndax Kër Soose tamit di ko xam-xam la. ku tudd Kër Soose tudd njabootu saaxo yi. ba Ibrahima Saaxo yooyu yëpp jàmbaar yooyu yëpp. seen njaboot ñu foofu sa Kër Soose ñu nuyu leen ziar leen ndokkeel leen. di dëkk alxuraan tamit. waaye kii woote nag. xamuñ ko waaye taal bi mu dudd rek. daa am li muy junj si dund Thierno Siré Diop radiyallahu anhu ndax Thierno Siré. doy na la Thierno Siré ki ko taaj Latmingué mu toog fi. di Thierno Saïdou Nourou Tall radiyallahu anhu moom moo ko fi taaj. jox ko ijaaza. muy joxe tariqa Seydi Ahmed Tidiane. waaye si ndigalu sëriñam Thierno Saïdou Nourou Tall. kon ñiy déglu tamit ñu bàyyi si xel yooyu. mooy njabootu Thierno Siré Diop. ñu ngi jokk direct si kër si Baye Thierno Saïdou Nourou Tall. mi jokk direct si Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu. mi jokk direct si waajuram maam Alpha Ousmane. maam tabarakallahu kooku jokk directement si Cheikh El Hadji Omar El Fouti radiyallahu taala anhu. kooku ba Seydi Ahmed Tidiane. kon lii mooy silsile kër Thierno Siré Diop. pour ñiy déglu. ñu bàyyi si xel ñu xam ne itamit loolu la yàlla defal kër Thierno. waaye loolu nag moo ñëwaat Latmingué rek moo tax Thierno Hamidou Diop. andiwaat actualité boobu noonu ne nañ ko defal takkusaan. incha allah takkusaan bi incha allah comme ni ñu ko waxee ci publicité bi jàll na. xaar ba joxaat numéro bi 78 la 224 26 97. 78 224 26 97 bu ñu amee ñetti auditeur dina baax bu ko defee ñëw tëj téléphone bi nag incha allah ayca kon ñi ñëw ci tàkkusaan gi kon. incha allah comme ni nga ko waxee tàkkusaan. buñ julee aljuma si grande mosquée ba ànd ak njabootu Thierno Siré yëpp. incha allah rabbi ba ñu julli tàkkusaan. daañu ci amal benn xadratul jumaati bu mag. ànd ak mbokk yi ak taalibe yi ak njaboot gi yëpp incha allah rabbi ñaan ñëpp ñëw fekkee ko nag. mu ngi am foofu ca grande mosquée bu Latmingué. buñ ca noppee ba ñu julli timis nag ñu ñëw ci biir tant bi. tàmbale nag tàkkusaan bi nag njukkal gi. waaye nag njukkal gi Thierno Hamidou da ko daam ñu ngi ko jagleel. mooy xaritam ñi mu nekkal ci biir dëkk bii di Latmingué. waaye rawatina nag ñi mu doon àndal li bu mu nekkee ndaw nag ba léegi. rafet lool. ànd ba yàgg loolu itamit taaru lool. ñoom ñëpp ñu koy tiitaroo tamit. ñoom fu ñu nekk ñu ngi tiitaroo Thierno Hamidou ndax li muy def si ñoom. ñooñu la Thierno Hamidou dara jàllee bés bi. incha allah buñ jógee danañ dalal nag daayira Makaarimul Axlaaq bu nekk fii ci Touba Latmingué. di njabootu maam borom Touba radiyallahu anhu mu baax ma. te jawrin Abdoulaye Dione jiite ko jawrin jiite ko ñu ngi koy ziar moom tamit nekk jàmbaar. di njabootu Seydi Ahmad Bamba nag. nekk kenn si kënu Sénégal gii. bind fi lu ne nag ci yonent bi waaye bind fi lu ne jàng di doon jàngale dinañ leen dalal ñu ñëw jàng ay xasaayid nag maam borom Touba ci kanam si grande mosquée bu Latmingué mooy ay sindiidi ay miftaaxul ay tabarakallahu yooyu yëpp. ay mawaahibu naafi mawaahibu yooyu tabarakallahu mawaahibu kenn xamul lan la. ay jawartu. yooyu yëpp incha allah mawaahib kese doy na. ndeysaan buñ ko defal mawaahib rek doy na waaye dañ fa amal ay mawaahib. ay ñoom yëpp ay sindiidi tabarakallahu ñaanal dëkk bi nag. ma defal la surprise jëwrin Dione mu ngi ci téléphone bi moo jiite daayira Makarimal Akhlaq bu Touba Latmingué tey nag lay xam professionnalisme moom jëwrin Dione yaa ngi en direct ci Lat FM asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. ñuy ziar bu baax di magal ñëpp. di nuyu auditeur Lat FM. wallaay ndeysaan. waaye ci nuyu boobu nag ñu ngi ciy jiital Serigne Thierno Sall. di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool. te gën kaa wéral. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. waaye di ci teg kilifa diine yi fi ne biir dëkk bi ak commune bi yëpp. dëgg la. waaye di ci beral loxo nag Serigne Omar Diop. ñi nga xamante ne ñoom ñoo woote suba. mu doon suñu bés lool. ndeysaan incha allah. di nuyu tamit suñu xale suñu lépp di suñu Serigne jeunesse bi muy Serigne Hamidou Diop. macha allah. waaw di nuyu képp koo xamante ne mi ngi teewlu rek ak yow mu baax mi nga xamante ne yaay man maa yow. wallaay dëgg la wallaay dëgg la. waaw ñu lay bëggee bu baax a baax. xam naa auditeur ne dañ bàyyi xel leen maanaam ku lay jiw ci man moom am na problème.
wér na kay. bañ la tuddee ci plateau bi balaa ma am jàmm rek dafa laa dugal ci plateau bi. ndeysaan wér na wallaay ndeysaan da ngaa baax rek. yàlla mooy boole noonu ay nit. wallaay ndeysaan ngoon ngeen ñu war a def njukkal Serigne Thierno Siré Diop daayira Makarimal Akhlaq yore kuréel ga. waaye itam Serigne Babacar Fall war fa def conférence. loolu rafet boobu noonu moo gën a tax ma dugal la noo ko gisee ak bu rafet boobu. waaw loolu de moom wax dëgg fa yàlla dafa doon ab njàngale bu rëy. nga xamante ne Serigne Amidou Diop depuis daaw la ko tàmbali. ndeysaan. daaw la ko def affaire bi door loo xamante ne man personnellement daf maa touché lool. ndax ñun li ñu war a xam mooy ñun ñëpp benn yonent bi lañ am muy Seydina Muhammad Rasulullah. sallallahu alayhi wa sallam te foog naa ñun ñëpp bu ñuy julli même saaru alxuraan yi la ñuy tareeg yëpp. kon bu fekkee bëgg nañ. bu fekkee bëgg nañ lépp loo xamante ne diine gi di gën a jëm kanam. li koy waral moom mooy jeunesse bi ànd ci ñëpp nag. bu ko ku ne daal fi nga jàpp mais terewut nag tamit. ña nga xamante ne ñoo ngi jàpp feneen. bon boo leen dajee daal ñoon di bëggee wante comme ni mu waree. te moom boo seetloo suñu xasida bi nga xamante ne dañ koy woote fii nii. moom yow dara ëmp la ci sax bokk na ci ñi nga xamante moom moo ci jiitu sax ñi nga xamante moom moo ñuy teg ci yoon. dëgg la dañu ne defee leen nii defee leen ne li waaw kon diine gi daal bu fekkee boole nañ ko rek. moom day gën a am doole bi Latmingué sant yàlla bu baax nag ndax ñëpp xam nañ ne moom soppeeku am na. macha allah. waaye li koy gën a réussir loolu mooy comme genre. Thierno def waaw niñ ko defee nii. bu ñëpp amee philosophie boobu ñëpp waaw ku ne daal saa jëppee sa morom jëppee sa bopp sa morom rek. yàlla mi ñu tiim xam na ne tawfeex rek la ñu am. mooy diine gi day gën a jolli. waaw xol yi gën ñu gën a yaatal xol yi daal bu ko defee. moom daal dina rafet lool. macha allah jërëjëf Diorine Dione. waaw kontaan nañ bu baax. ayca ñoo gën a bégg incha allah. kontaan nañ bu baax a baax incha allah. macha allah ñu sant ko gërëm ko kooku mooy Serigne Abdoulaye Dione sunu xarit la ñaan yàlla defal ko tawfeex ba moom tamit yéen ji nga xam ne am na ko ci bés bi yàlla may ko ci ndam. ayca bisimilah Thierno. waaw ñu ngi koy nuyu moom tamit jawrin di ko ziar. moom tamit jàmbaar lool. ci liggéeyam yi muy liggéey yëpp. ñu ñaanal daayira bi yëpp tamit. amiin yaa rabbi mboolem seen ay naal yàlla na ko yàlla mottali. amiin yaa rabbi ñoom ñooy tàmbale takkusaan bi. buñ noppee ci xasaayid yu neex ya. ñu dalal nag le grand professeur. l'éminent professeur. boo xamante ne boo ko gisee da ngay jàpp ne SVT rek la mun nag. SVT daa këru leçon SVT yëpp ñëw. ñu nuyu ko ziar ko suñ professeur la woon moo ñu doon jàngal fii ci lycée bi. ndeysaan. waaye nekk doomu daara nag. nekk doomu daara. gis nga Hadj Malick. li kenn xamul lan la. dëgg la bi muy ñëw Latmingué pour jàngalee français. moo ko fi andi. wallaay dëgg la waaye ndekki am na talent bu nekk ci biiram di talent doomu daara. di doomu daara boo ko gisee jëmm ji rek di nga xam kii doomu daara la. dëgg la dara safu ko. yiw nekk ci li mu war a nekk. baax woyof. baax lool woyof. yëg nit. waaw dëgg la nekk suma xarit lool nag man. loolu la yàlla dogal. wallaay ndeysaan. waaw di suñ professeur monsieur Fall. ñu gën ko xam si Ababacar Fall. nekk jàmbaar lool. ci kër gi. ci Latmingué bii nag mu nekk. di ko ñaanal yàlla nag yàlla na ko yàlla sàmm. amiin yaa rabbi yàlla aar ko yàlla yàggal liggéeyam. amiin yaa rabbi incha allah moom mooy ñëw waxtaanal. te yàlla yàggal ko Latmingué. incha allah non bu demee sax dina ñëwaat Latmingué moom. incha allah moom xas naa bokk ci Latmingué. loolu la yàlla dogal. macha allah moom mooy ñëw waxtaanal ñu nag ci góor gi Thierno Siré. waaye tiireel ñu enseignement yi. xam nga liñ fi doon nettali ñun jaar la ñuy wax. waaye moom en tant que professeur. professionnel. day ñëw tirer enseignement yi si Thierno Siré. waaye fexe ba actualiser ko teg ko jamono. ba ndaw ñi yëpp mën ci njëriñoo. ba Sénégal mën a am ay ndaw ñu mel ni Thierno Siré. pour que ëllëg bu ñu màggee ñu mën a am ay mag ñu mel ni góor gi Thierno Siré. moom mooy tàmbale moom mooy def waxtaan bu neex ba incha allah. waaye dinañ am ay gan spécial. mooy suñu ay gan boo ko fëlee sa Daaru Salaam. ci kilifa bu tedd bu fa nekk tamit ndax kër Thierno Siré ak kër fële ci kër El Hadj Babali. benn kër la
loolu benn kër la tabarakallahu ñu nuyu sëriñ bi fa nekk di sëriñ Mouhamed Ahmed Li moo des nag nekk jàmbaar lool moom tamit di borom xam-xam di borom wilaya di borom cër lool waaye Thierno Hamidou Diop jox ko am fa taxawaay bu am solo na surtout seen ziara bi passé am taxawaay lool ci kër gi ak ci daayira bi ca Mbara la nekkoon incha allah ñoom ñooy ñëw di ay nabiyeen nag yu mag di ji ay wéykat nag dëgg-dëgg wéykat boo leen xoolee ay wéykat lañ waaye nekk ay xale yu ndaw nag di ay jàmbaar lool ñoom ñooy ñëw incha allah ñëw defal ñu takkusaan ay wuy ju neex nag incha allah man ma xam naa du ma woy du ma waxtaan damay toog seen wet rek mu ngi Thierno Hamidou Diop ci liggéey bi ñun moom ñu ngi si ginnaawam tey moom man du ma woy du ma waxtaan tabarakallah damay toog rek ànd ak mag ñi ànd ak Thierno Hamidou Diop ci liggéeyam tabarakallahu li daal mooy organisation bi waaye lépp yëpp jël ko rek Thierno Hamidou dafa jël yëpp def ko njukkal Thierno Siré Diop pour rek waajal bésu Thierno Siré bi di bés bu mag bésu alquran suba incha allah bés ba suba la samedi incha allah mooy bésu ziar ba ren nag ñu jukkalee ko tamit alxaaji Gorgui Diouf njabootu Gorgui Diouf xam nga leen alaaj Mari miinu ma leen loolu mooy góor gi ñoom Makumba Diouf ok jàmbaar yooyu noonu waaw di nuyu suma sëriñ Oustaz Pape Diouf di ko ziar ñooñu ñooy njabootam xoolal ñooñu niñ mel ak ñooñu niñ mel kër Thierno Siré xoolal bu ñëlee suñ mel ni suñ papa Jiré nga xamante ma nekkoon bilaalu jumaa ji ñoom bàyyi ma su ko ñoom ñëpp tabarakallah ñu nuyu leen ziar leen ñoom lañ darajaale bés ba bés bi incha allah ren niñ koy tàmbalee rek comme niñ ko doon defee rek buñ bés xëyee bés ba dañ fa amal njàng alquran ci suufu tant bi ci kanam jumaa ji incha allah Thierno Omar na dafa lancé ne ñaan yàlla ne li Thierno Siré nekkoon di alquran mooy nañ ko dundal mooy lu mu gàtt midi bu jotee mbooleem kuy soppe alquran mbooleem kuy taalibe ñëwal si suufu tant bi loolu la Thierno Omar ñaan mu fekkee bu ngeen paree da ngeen ñibbi sax waaye midi bu jotee képp ku ñëw nga lat ngay nekk lat rawatina nag lat menge nee naa ne cër bi kër Thierno Siré jox lat menge ba ziar bu jot ñu tuddee ko waa lat menge nañ xam ne bés bi seen bés la du bésu kër Thierno Siré waaye bésu lat menge la ñoom ñëpp midi bu jotee nañ ñëw si tant bi ñu mottali kaamil alquran yëpp incha allah joxe ay doog ñaan nag ba noppee nag ñëw jógi dem waajal tisbaar bi ba jullee tisbaar ba noppi dallu tuuti ñëwaat nag 16h ñu tàmbale nag incha allah conférence ba dana am itam ay xale yuy tari alquran yooyu yëpp bu ko defee ñu boole ko ak xatmul quran bi ñu mottali xatma bi buñ ca noppee nag ñu dugal conférence ba incha allah bu ñu waxtaanee conférence ba noppi bu ma juumul ren nee nañ Thierno Souleymane Diallo nekkoon nekk turandoo Thierno Souleymane si nekkoon borom xam-xam doon fi doon jànge yi tamit gannaaw ba mu jóge fii dem Diass tijji fa daara alquran dafa jàngale waaye daa mel ni moom cosaanam fii ci kër Paate la incha allah moom mooy Thierno Souleymane Baax la tudd ma juum moom moo ñëw ren incha allah def conférence ba buñ ca noppee ñu dalal cérémonie officielle ba ñoom docteur Macoumba Diouf nekk doomu kër Thierno Siré am taxawaay loolu kër Thierno Siré ñu dalal ko ñoom ay sous-préfet ak mbooleem autorité administrative yi ak mbooleem kuy yëngatu ci wàllu politique nekk ci biir dëkk bi ñu ngi leen woo yéen ñëpp ci biir bés bi buñ ca noppee nag ñu dem dallu 23h pile nag incha allah ñu tàmbali nag mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam wax kuy yonente bi jaar-jaaram ak i wilaayam ak i mayam kuy def loolu man maa koy tijji nag boobu dama nangu nga tëb loolu phrase boobu moom doo ko tëb moom waaw 23h moom man si tànt bi la may fekk ku ñëw dinaa ñëw ku ñëwul dinaa ñëw incha allah dinaa ñëw 96.0 xam nañ waxtu baa ñu jeex waaye incha allah man maa ñu tàmbalee guddi gi maa ngi ko ànd ak nag sama mbokk taalibe bu baax nag mooy Serigne Modou Sall di jàmbaar lool di woykat bu mag lool ñi koy woowee Doudou Ken Mbaye numéro 2 nekk fii ci Kaolack nekk wëllëre lool kër gi nekk jàmbaar day ñëw rek moom barkeelu ci bés bi moom moo ñëw incha allah mottali bés ba ñu julli fajar def suñu wasifa bu ko defee nag ñu def ay kaamel ñaanal Latmingué ñaanal Sénégal ñaanal monde entier joxante dig daje nag ba déwén ak jàmm incha allah benn minute moo des xam naa kontaan nañu léegi nag ñu xaar plateau bi ci kanam file cabinet Tawfekh incha allah fa la ñu àggale li des ana yan kàddu ngay tàggatoowee incha allah ku ñu nam rek xaar ñu cabinet Tawfekh incha allah ku ñu nam rek xaar ñu cabinet Tawfekh liñ defoon daaw lu ko dàq mooy am ren mooy dinañ am ay direct dinañ am ay waxtaan yu am solo ay plateau nag spécial plateau yoo xamante ne dañu waxtaano jaar-jaaru Thierno Siré waaye dinañ am ay plateau yoo xamante ne diggante Thierno ak magu dëkk bi la diggante Thierno ak waa dëkk bi ay taalibe yi tamit dinañ ñëw def ay témoignages yu am solo incha allah dara du leen ci umpuuf incha allah fii ak kanam la ba julee tisbaar bi direct juma ji direct lay doon incha allah loolu mooy doon direct plateau yi ba si bés gàmm gi tamit ngeen xaar ñu waxtaan yi dinañ ñëw suba si dara du leen ump ci ziar bi ku ko bugga rek
demal cabinet Tawfekh TV nga abonné partagé nag incha allahu rabbi ngeen activé cloche bi nag cabinet Tawfekh TV Alhaji Malick Sall direct Latmingué ci grande mosquée incha allah rabbi dara du leen ump ci biir ziar bi Hadj Malick kon nag ñun yemani fa kàddu gi rek ne tàggoo budul tàggoo rek joxante dig dëj yëpp incha allah rabbi ci kanam foofu ci grande mosquée ànd ak ñëpp ci ziaru Thierno Siré tàkkusaani Thierno bi tey la ziar bi suba la incha allah lépp ñu def ko nag muy xéewal muy yërmaande muy teranga ñeel Latmingué nag ñeel Sénégal ñeel monde entier kon waqulu assalaamu aleykum wa rahmatullah di jéggalu si kàddu na li ci dëng rek ngeen baal ñu ko àq rek ndaw bu tuutu moo doon wax rek incha allah assalaamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ñu sant ko gërëm ko Thierno Amidou Sylla muhammadun basitul ma'rufi jami'uhu muhammadun sahibul ihsaani wal karami mbokki jullit yi mbokki Latmingué asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci ndigalu Serigne Thierno Omar Diop xalifa Serigne Thierno Siré Diop ci Latmingué yàlla na suñ borom guddal fanam te wéral ko daayira ahlu taqwa bu Latmingué ñoo leen di woo ziar annuel gi ñuy amal muy ziar Serigne Thierno Siré Diop jàpp nañ ko samedi le 14 février 2026 programme bi nii lay tëddee bu 8h jotee danañuy jàng kaamilu alquran yu takkoo takku ñaan ci réew mi jàmm bu ñu jàngee kaamilu alquran yi ba benn waxtu jot ba tegal fanweeri simili ci lañ koy ndar képp waajal tusubaar yi buñ ca noppee jublu ci mise en place yi maanaam jëkkalaat toogukaay yi ngir ñi mën a ñëw nag ci conférence bi bu ñu demee ba juróomi waxtu jot ba tegal fukki simili ak juróom danañu daje ci biir baas bi amal fa conférence bu am solo tey bii conférence ak thème yi nga xamante ni bii moom lañ fas yéene def jëmale ko ci bés ba surprise lay doon conférence bi mu ngi tàmbali bu 17h jotee ba tegal 30 simili maanaam 5h bu jotee ba tegal fanweeri minute bi conférence bi demee ba juróom-ñaari waxtu jot yu tegal fukki simili danañu julli timis jublu ci cérémonie officielle bi programme bi kañ la samedi 14 février 2026 buñ jullee timis ba noppi jublu ci cérémonie officielle bi maanaam autorité yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci commune bi ci jiital docteur Macoumba Diouf maire commune bu Latmingué di jàkkital sous-préfet arrondissement bu Koumbal ak mbooleem autorité yi nga xamante ni bii ñoo koy teewee Serigne Thierno Omar Diop di ci woo ay nawleem imam yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ak moom fii ci Latmingué bokk na ci ñoom waajuram Serigne Thierno Sall imam Omar Lo imam Cheikh Kounta Serigne Abdourahmane Sow waaye nag di ci woo association des jeunes oulémas de Latmingué ak ressortissants yu Latmingué maanaam ñu dëkk ci dëkk bi te nekk ci biir réew mi ak biti réew bés bi seen bés la ak Latmingué ca kanam ak ma commune d'abord bés bi nag ñu ngi ciy woo Sambalay Diop borom dëkk Latmingué ana kan lañ ko dara jaalee Alhaaji góor gi Diouf nekkoon wóllëre Serigne Thierno Siré Diop daan ànd guddi ak bëccëg cey kóllëre képp ku ci bëgg a am ay leeral woowal Thierno Omar Diop 77 651 06 42 77 378 19 91 boobu mooy numéro ñaaw Diouf programme bi kañ la samedi le 14 février 2026 daayira ahlu taqwa de nañ nag ñu ngi ciy woo mbooleem responsable politique yi nekk fii ci commune bu Latmingué ñu ngi ciy woo képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu ku dégg lii rek mooy sa woote assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu muhammadun dinuhu haqqun nadhirun bihi muhammadun mujmilan haqqan ala alami taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ne dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere
naree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaay mu ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne